الحمد لله يحب الصلاح ويبغض الفساد وأشهد أن لا إله إلا الله أمر بالمعروف والنهى عن المنكر لخير العباد وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله خير هاد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم التناد أما بعد أيها المسلمون صح عن النبي صلى الله عليه وسلم إذا قلت لصاحبك أنصت والإمام يخطب يوم الجمعة فقد لغوت ومن لغى فلا جمعة له رواه البخاري ومسلم وصارت ظهرا لحديث أحمد ومن قال سه فقد تكلم ومن تكلم فلا جمعة له أنصتوا يرحمكم الله أنصتوا يغفر لي ولكم الله وبعد فقد أثنى الله تعالى على الأمة الإسلامية فقال كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله صدق الله العظيم عباد الله كانت الأمة الإسلامية جديرة بهذا الثناء في أول أمرها وقت أن كان متمسك بدينها وكان الإسلام يرى بحسنه في أعمالها ومعاملتها وأخلاقها وكان من طيب حياتها حينئذ أن عمر رضي الله عن بعض إسناد قضاء المدينة إليه مكث سنة كاملة لم ترفع فيها إليه قضية فطلب عفاؤه من وظيفته فساله فقال إن قوما يؤقر صغيرهم كبيرهم ويرحم كبيرهم صغيرهم يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر يتصفون أعداءهم من أنفسهم القوي عندهم ضعيف حتى يوحظ الحق منه والضعيف عندهم قوي حتى يوحظ الحق منه إذا مرض أحد عادوه وإذا مات شيعوه واتبعوه قوم هذا شأنهم لا حاجة لهم بقضاء عمر ولا شك عباد الله أن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يحييان الفضيلة ويميتان الرذيلة ويقيمان الصلاح ويهدمان الفساد فتسعد الأمة ويصور بينها الأمن ويعمها الخير وتحيا حياة عزة والكرامة في حسن حال وراحة بال بكي تدي ñongi tuddu magu yalla tabaaraku wa ta'ala di toroxlu ci kanamam diko sabbal andat diko sante ñongi sante yalla mi nga xamni defuñu bind mbax sop na yit kep kuy def lu bax ak di defar aduna bañ na lu bonit ak kep kuy def lu bon ñongi fedeli sunu pastas ci mom di sédé di gëm di deggal ni amul benn bour bu yeyo jaamu ga di jariñ ñak jaamu ga di lore kudul yalla subhanahu wa ta'ala mi nga xamni bokkale wuñu ak mom daram ci nguram du sel ji di sere di gem di deggal ni sangu bu tedd bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yalla la di ndawal yalla bi mu tan jital ko ci kanam xet yeb ngir mu ombal len ci lu yalla geureum yalla yalla sax ci di julli ci mom julli gu ëmbale njabotam gu selli gi ak sahaba yu teddi ak tabi'in yi ba ila yawmiddin yalla ñu ci yalla bokku bolé mbokk yu teddi yi ñongi leen di yessal dinkana yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam mudi hadith bu wer imam bukhari ak muslim rahimahumullah salaw wax ni sang bi neena alayhi salatu wassalam kep ko xamni waxtu yeliman di khutba wax nga ci sa mbokk nopil feñal nga ci jotaay bobu ñak teggin su boba na la birni amulo juma waxtu wo ñibé sa kër da nga fay tisbar mu tek ci yit ni kep ko xamni waxtu yeliman de khutba wax nga ci sa mbokk shit ne yak ki wax nopil yeena bokk atté su boba yit na la birni amulo juma bo ñibé da nga fay tisbar mu di denkana yu mag yo xamni
ku ci nek warna samonté ak mom ngir sañ yaakar yermale yi nga xamni aduna ci bes bu tedd bi ci waxtu wi te yalla bu mu ben julli fa tabarakallahu subhanahu wa ta'ala mbok yu tedd yi ñu ngi dem ziyarat bes bu tedd bi and ak di ñaan yalla mu nangul len nangul ñu nangul bepp julit sunu khutbatay mi ngi jëm ci al hif ala al amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar soñi gi l'islam soñi ci diglenté lu bax ak terenté lu bon mbok yu teddi ñoo ngi denk sunu bop te di len denk ragal yalla borom bi ci al qur'an dafa tegg xétu l'islam tapalen médaille bo xamni kenn ku ne war nga fexé nga mérito ko mu ni ci al qur'an kuntum khayra ummatin yeen yeen di gën ji xéet bu yalla tann gënël ko jamono ta amru bil ma'ruf ngeen di diglé lu bax wa tanhuna 'anil munkar di téel lu bon ba nopi gëm yalla bobu le médaille kenn ku ci nek war nga fexé bis bo xeyé so yendo so gonté nga sét ndax yow gën ji nit nga ci ay jikko jamu yalla yi bi le xétu tagin a nekkon na ci ñi jitu won gannaaw yaronte bi sallallahu alayhi wasallam jamono yo xamni ñepp jafalu seen diine tey alquran mu seen kilifa ak dox ci sunna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bobu jamono l'islam ci dundum defante doomu adamay ak jikko rafet yi taxon na jamono abubakar sallallahu radiyallahu anhu mu jël umar ibn khattab def ko mudi ministre de la justice umar tokna atu yalla amnu ben dossier buñu atté abubakar ni mënu nek mënu mëni atu yalla ken rayu nit ken satchul ken def lu bon ni umar defal mo bilan bi umar ñew indi ko rapport bi niko sang bu tedd bi xet bo xamanteni mag ñangi yërem ndaw ñi hormal mag ñi ñi digënté lu bax di terenté lu bon tapé xol yi ñepp jubo yëneenti jamm ñi am doole uuf ñi neew doole ku ci fébar ñu sétti la dimbali la ku dé ñu jaaré la top yoon biñu leen tektal ñu wacce jaar niko ñu mel nonu soxla wuñ ci atté umar ibn khattab li mo doon l'islam demb mbokk yi teddi jël ni kon diglé lu bax ak terem lu bon da fay dundal ngeneel da fay dundal mbax da fay dundal xol da fay ray xéetu fébar yu bon kañaan ak soxol ak nono da fay taxawal mbax société nation bu djub nation bu rafet da fay mabbu mbon ak kuy def lu bon da fay tax nation ak xéet djot seen mebeut egg fu kawé da fa indi sécurité ak karanga ci rew tabarakallah da fa indi teranga ak tedranga wanta xel mu dal ak xol mu dal mbok yu teddi nañ len chambar suñu febar ñun julit yi ak suñu febaru société qalla baynana al abdu wal wafa wal amana was sidq wal hilm wal karam wal ihsan wal haya wal rahma wa ghayr dhalik min anwa' al ma'ruf tay lan moy suñu febar djub mo fi wagneeku djubou mo fi wagneeku djubul mo wagneeku kono mandu mo wagneeku ken atetul ci yoon wala ñu bare bok atetu ñu ci deug tabarakallah ken djubotul ak sa mbokk ak sa marom ñu ci bare yit djubul ñu lañu war doxé kon djub ak djub ak djubal neew na fi kul mere aram bu deewul te sankul yalla lay neex ku ci gis ngi fecc kul ram ko neexé confiance ken wuratul ken jeuker ni wuratul seen jabar jabar yi wuratul seen jeuker ñom ñaar wuratul seen njabot la haru la quwwata illa billah wasidqu ana deug wax deug waxante deug te yalla tax neew na fi wa karam tabe yirum do mo adama wa ihsan rafatal aktiranga ana kersa kenn ku nekk mi wu jeut ñakante kersa na mu gori ñaawé wa rahmatu ana yermani ak yu mel ni ci xéetu mbax ño fi wagneeku tay lan mo bare ci société bi wa kasra fiha aw ghul wal ghudru togn ak tognar bi am doole diko jaay namu la neex ak wor wal naqdul ahdi
fecci kulleru ci andu ber kersa wal khiyanatu ak ñak kersa ak wor wal kizmu ak ñak wax deug wal riba ak lek alalu riba alalu njirim alalu sacc kapale goor ñi ngi ñew nurulu jigen jigen ñi nurulu goor jël ikhlaq ak doxalinu yeneen rew bitim rew yu bokkale ñun pass pass diko indi ci rew mi pass aduna bi ak lan jey kat yu bare pesse suñu luñu mat natta suñu luñu mat ñi lañ fay gagner ci pognetu abdul amu ber ngeerñu am barki wa tarku salat xalé yi bayina ñu jakk yi daw ñu jakk yi duñu julli mbolo ñi am wërseug lank duñu gene azaka duñu saraxé am ñoo xamé egg nañu ba dox ci wéru koor amuñu ngant fébaruñu tekkuñu dara yaru len duñu dox ci duñu wor ci wéru koor wamtana al-aghniya yani al-hajj ñi yalla wu jox wërseuk jox len teranga ak wirgu yaram dem vacances yi faw yi mo len gënal dem aji makka joxe sen farata ci yalla subhanahu wa ta'ala dem wuyu al-qur'an wacc yoonu yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam li de moy febar societe bi fa qallat bayna al-barakat wa kahhar fiha al-baliyat suli amé barké moy wagnéku khalis amatul barké dund bi amatul barké ñam yi amatuñu barké natu yi baré mbokk yi li moy chamber societe sallallahu alayhi wasallam néna nak societe bu ñu melni ya ma'shar al-muhajirin khamsu khisalin idha btalaytum bihinna حل بكم الهلاك والدمار واعوذ بالله ان تدركوا لهن لم تظهر الفاحشه في قوم قط حتى يعلنوا بها الا فشى فيهم الطاعون والاوجاع صلى الله عليه وسلم ني يي خيتو جيكو فوم فينتي ريو ماشي سوسيتي ناتو دالنا لين يالا نيو مبوغول يالا يالا نيو امتي امتي جوليت نينا نيو خامني مون اك بو lañu jital ci kaw mbax ak djubal neen rew mu feñ yalla na tolen i febar yu bon ak xif suñu deme bañuy jaay natatuñu lu mat pesetuñu lu mat yalla yebal ñu bottante jasi di jëmante ak rayante suñu deme ba loolu amit ñor genn asaka lank duñu genn asaka yalla tey ndoxam ni suñu won bayima yi ak xalé yi tuti ci bir kër yi dootu taw wal iyaazu billah suñu rewé ba attétuñu ci téré yalla bi attétuñu ci mandu ak djub néna nak yalla bayi la rek seen bop té ku yalla bayi bopum torox nga aduna ak alakhirah mbokk yi jonne seuk delo xali ci yalla jonne seuk djubur suñu bop ak suñu borom jonne seuk delu ci neegu yalla yi diko dundal jonne seuk tabarakal ubi téré yalla bi jax ay tektalam amul ben yoon bu nu mën jaar ba defar suñu société ndare du top sunna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ak jaar jaarum nak yi jitu won di diglante lu bax di terante lu bon di laayenti bir ci ñek ak teranga kenn ku ci nek ci sa bir njabot ci sa dekkendo ak wa rewmi ci jajjante yu rafet tabarakallahu jubalante ci ragal yalla may tonté ci mo yalla ak bakkar borom bi ne ci alquran wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una allaha wa rasulahu ulaika sayahhamuhum allah inna allaha 'azizul hakim saddaqa allahul 'azim sama borom ne way gem yalla yu goor yi ak way gem yalla yu jigen yi lenn ci ñoom ñoy kilifa len nak ca ñoom nañ leen len digal lu bax nañ leen len téral lu bon nañu taxawul julli nañu genné azaka ci ñaka war genné nañu top santana yalla yaron tibbi sallallahu alayhi wasallam neenu ku def lolu de yello nga yirmande yalla te ku yalla yirum tabarakallahu tax ñu aduna ak alakhirah yan nañu yalla xir ci bopam wal yakunil amir bil ma'ruf awwal fa'ilin lahu wan nahyi 'anil munkar awwal tarikin lahu ki nga xamni nak njitu rew mi mba njitu famille bi mba njitu jakkaji mba njitu mbolo mi la ngay digle lu bax na nga ci jitu ci ñakay def la ngay téré lu bon na nga jitu ci ñakay soré ndax nit dana yar nit ci ay melokan
té du wax nitu kër bi amna noori doxale ak na noori mel njabot gi yoray la ci wante yi amna noori taxawé ci safan njabot gi roy safan gogou né kon nit mën na yar nit ci ay melokan ak ay jikko té ru ubila miñam té nak borom waxé ci alcorane dé ñu bayiléen xel la ngeen di wax nu nuruk seeni jëf ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda allah an taqulu ma la taf'alun sadaqa allah alazim e yenni gem yalla gem yi mustantani gem bi tay ba mel lan mo waral ngeen di wax lu ngeen dul def lan mo waral ngeen di wax lu ngeen dul def te moy wax lo gemul akadi mer ci yalla mer gu tar ngeen di wax lu ngeen dul def kon nit ku nek won nga fexé ba sa parole sa wax deppou ak sey acte ak sey jëf ayyuhal muslimun ittaqullaha was'u li'izzikum wa sa'adatikum wa salamatikum wa sayadatikum mokuy teddi ñu ngi denku ragal yalla di len ko denk te ñu def suñu ay jéego ngir mu bi jirñu teranga aduna teranga al-akhirah ngir mu bi jirñu jamm aduna jamm al-akhirah nañu len diglé lu bax nañu len téré lu bon borom bi ne ci alquran wa takum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika hum muflihun na nek ci yeen jamono ju nek gaay yo xamni ñu len di wo ci yiw di len digal lu bax di len téré lu bon neena ñoñu way taxé lañu kon yow julit bi so topé ci gannaaw kilifa yi ñu lay sante ngay def ñu lay téré ngay bayyi da dugg ci mbolo ñu taxé yan nañ ci yalla bolé yonent bi neena sallallahu alayhi wa sallam giñ na ci magu yalla ñu bind subhanahu wa ta'ala na ngeen digal nit ñi lu bax na ngeen leen téré lu bon bala yalla di ñew natam ci seen kaw ba su ngeen kaw way mu dem moy leen kon kep ku yore ay njabot njabotu keur soxna njaboti dom njabotu mbolo njabotu rew fo meunti toll na nga leen di digal lu bax di leen téré lu bon lu ko moy yalla mere la soko way duru wuyu yonent bi neena sallallahu alayhi wa sallam تبسمك في وجه أخيك صدقة وأمرك بالمعروف ونهي عن المنكر صدقة نينا قد جنوك سمبوك جدريت خولك مون كنا مقول لير ونعمل الجب نعمل اللاج نعمل اللاج مسألة وقتانا إياه ونينا صرخنا صرخنا نينا ديجل نيد لباخ مجارتا نغا تريك لبن ممايتكو نينا يا يرم يولو كجن صرخ فتبارك الله مبقي لي موي لنوارت سوسيتي ba febar bi ñepp di joy insha allah taala yalla teggil ñuko te moy rek teunku ci alquran ak tek suñu tank ci sunna sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam الحمد لله ذي الجلال والإكرام ذي الطول والإنعام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا رسول الله سيد الأنام اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأئمة الأعلام الذين صدقوا مع الله فصدق الله معهم وغفر لهم وآتاهم أجرا عظيما أما بعد فقد قال تعالى واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون بكي تدي نيغي دلو تدماغو يالا تبارك وتعالى تروحو تي كانام مسبال كو سنتكو جولي تي يونتي بي صلى الله عليه وسلم جولي غدو دوك دوك mbalé njabotam gu selligi ak sahaba yu teddi ak tabi'ina yi ba ila yawmi ddin yalla ñu ci yalla bokku bolé sama borom nak wax na ñun ci alquran né na tid leen ragal leen bis bobu li nga xamni yeen ñep da ngeen delu ci wat sama kanam subhanahu wa ta'ala té kenn ku ci nek lo liggéeyal mu tajal ko sa kanam ci malaaka yi duñu togn lo nekki suba ngon xam nañ ko ñu koy bint yalla ñu yalla may suba ñu am lu yalla gëreem lanu kay may moy teunku ci lim wax inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa yita'i bil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi
يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم سو بروم ني داف ني سانت ني جوب ني جوبوتي دي جوبل داف ني سانت ني دي رافتال داف ني سانت جوك موك ني تيري نانيو داف لو بون تيري نانيو داف لو نياو تيري نانيو بيو كيب كو خامني سامونتي اك سانتان يالله ان شاء الله تعالى مو جورول تخي ادنا اك تخي الاخره نيوغي توروخلو ديكو نيان يان نانيو يالله خول بوتي يرمدي في الدين والدنيا والاخره yan nañu yalla boori jéggal suñu moore seen bakkar yu jëk ak yu mujj yu feñ ak yu laqku yu ñu tay ak yu tay jéggal ko bëpp julit lu bakkar reey reey ak lu bakkar ñaaw ñaaw yan nañu ko yalla bal bal ko bëpp julit fi diini wa dunya wal akhirah yan na yalla doli jamm ci reew mi doli jamm ci reew julit yi way daw yi ci bir suuf yan na yalla ëmb leen ci yirmandeen ëmb leen ci ngeggalam te yan nako yalla yaatal ba ëlëk ñun ñep suñu ñëwé xacc te yërmalé gogu ak ñëggal gogu mbokk yi wajjat haramayn sharifayn yalla ñu den yalla samal sam sen ruh sen xol sen jëm sen alal ci yoon wu leer and ak jam ñu matal farata matal sunna delu dal aj bu yalla gërem fa tabarakallahu nawet bi yan nako yalla barkel yan nako jam ke serënd ci réew mi yëpp ci gox bu nek ak dëkk bu nek yan nañ ko murlo mawlana suñu serigne alhaji major sis radhiyallahu anhu yan yalla yok ay leeram ak ay serignum yan lañu ko yalla fayal jaza al muhsinin njabor gi ke fi wutu ci dom ak talibé gor ak jigen yan yalla saxal sen djubo sen depo sen jappante bu rafet bañu teye ndona ji mu len bayil teye bu jur ngeureumal yalla ak yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an mahhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا ارحم الراحمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين